الله أكبر الله أكبر. Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons aujourd'hui consacrer notre chronique du Ramadan à la réponse des différentes questions qui nous sont parvenues. Première question: j'ai vomi à 7 heures du matin en plein Ramadan. Mon jeûne est-il valable? Si le vomissement est fait de façon involontaire et que par la suite il n'y a pas de retour dans l'estomac, le jeûne reste tout à fait valable. Mais par contre, si le vomissement est fait de façon volontaire, dans ce cas, le jeûne est tout à fait annulé. Et tu seras dans l'obligation de compenser, n'est-ce pas, ce jour à la fin du Ramadan. Le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nous dit: Man istaqa amdan falyaqdi, que quiconque vomit de façon volontaire doit refaire son jeûne. Deuxième question: les relations intimes sont-elles permises durant le Ramadan? Absolument. Les relations intimes sont tout à fait permises durant le Ramadan, mais seulement du coucher du soleil jusqu'avant l'aube. C'est durant cet intervalle de temps que la personne peut entretenir des relations intimes avec son conjoint, et non durant la journée, n'est-ce pas, de jeûne. Toute personne qui entretient des relations intimes avec son conjoint durant la journée, n'est-ce pas, de Ramadan, son jeûne est tout à fait annulé. Troisième question: quelles sont les actions recommandées pendant le Ramadan? Oui, pour les actions qui sont recommandées pendant le Ramadan, elles sont nombreuses. On peut en citer l'aumône. Vous savez, le Ramadan, c'est un mois de partage, de solidarité et d'entraide. Donc l'aumône est vivement recommandé pendant le Ramadan. Le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nous dit: Afdalu sadaqatin sadaqatul fi Ramadan, que la meilleure aumône est celle accomplie durant le Ramadan. Il y a aussi sur les actions recommandées les prières surrogatoires, communément appelées les nafilas. Ces prières sont fortement recommandées car elles effacent tous nos péchés antérieurs. Le prophète nous le dit sallallahu alayhi wa sallam: Man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddam min dhanbi, que quiconque se lève pour prier pendant la nuit, n'est-ce pas, du Ramadan, avec foi et en comptant sur la récompense divine, verra tous ses péchés antérieurs effacés. Il y a également la Umrah, ou le petit pèlerinage. Il y a aussi la lecture du Saint-Coran. Toutes ces bonnes actions sont vivement recommandées en ce mois béni de Ramadan. Quatrième question: je me suis réveillé à 8 heures du matin durant le Ramadan, sans avoir pris le repas de fin de nuit. Que dois-je faire? Là, vous continuez tout simplement votre jeûne, et il sera tout à fait valable. Le fait de ne pas prendre le repas de fin de nuit, communément appelé khid, ne peut en aucun cas vous empêcher d'observer le jeûne. Mais quand même, il est vivement recommandé de prendre ce repas de fin de nuit, si vous n'avez aucun empêchement. Car il est de toute bénédiction. Le prophète nous l'a dit, sallallahu alayhi wa sallam: Tasakharu fa inna fi sahuri baraka. Prenez le repas de fin de nuit, car il est de toute bénédiction. Cinquième question: j'ai vu mes règles menstruelles vers 15 heures, en pleine journée, n'est-ce pas, de Ramadan. Dois-je continuer mon jeûne ou dois-je l'arrêter? Là, vous rompez tout simplement votre jeûne, et à la fin du Ramadan, vous compensez ce ou ces jours où vous avez vu vos règles menstruelles. Car l'arrêt des règles menstruelles, fait partie des règles fondamentales, n'est-ce pas, du jeûne. Pour dire que les règles menstruelles ne riment pas avec le jeûne. Sixième question: après des relations intimes avec mon épouse, en période de Ramadan, bien entendu, je me suis endormi et je ne me suis réveillé qu'après la prière du matin vers 7 heures plus précisément. Mon jeûne de ce jour est-il valable dans la mesure où mes grandes ablutions n'ont pas été accomplies? Absolument. Votre jeûne est tout à fait valable
car le fait de se trouver ou d'être en état d'impureté, cela n'annule en aucun cas le jeûne. C'est ça qu'on appelle isbah janaba. En plus, l'intention d'observer le jeûne y était. Donc, une fois réveillé, vous accomplissez tout simplement vos grandes ablutions, puis vous continuez, n'est-ce pas, votre jeûne. 7e question, dois-je formuler l'intention d'observer le jeûne tous les jours ou pas? Non. Une seule formulation de l'intention de jeûne peut vous servir tout le long du Ramadan, à moins que vous ayez entre-temps un empêchement de jeûne, comme une maladie, l'arrêt des règles menstruelles ou des lochies, entre autres. Et dans ce cas, une fois votre empêchement terminé, vous serez dans l'obligation de renouveler ou de reformuler votre intention. Mais si vous n'avez aucun empêchement, l'intention de jeûne formulée en début de Ramadan pourra vous servir tout le long du mois de Ramadan. 8e question. Une femme qui allaite, peut-elle observer le jeûne? Oui, pour la femme qui allaite, si elle craint de priver son bébé d'allaitement, ou qu'elle n'a pas d'autres possibilités, là, elle rompt tout simplement son jeûne pour le remettre à plus tard, c'est-à-dire dès qu'elle sera disponible. Sinon, elle peut observer le jeûne. 9e question. Ma mère est malade, mais elle s'efforce d'observer le jeûne malgré l'interdiction du médecin. Que lui dit l'islam? L'islam lui dit tout simplement d'arrêter le jeûne. Et une fois guérie, elle compense le nombre de jours rompus. Celui d'entre vous qui se trouve malade ou en voyage jeûnera plus tard un nombre égal de jours. En plus, pour elle, elle a 2 empêchements majeurs. Elle est malade, en même temps, elle n'a plus la force d'observer le jeûne. Donc, si vous avez un certain âge, n'est-ce pas, qui ne vous permet plus d'observer le jeûne, là, vous arrêtez définitivement le jeûne pour donner en contrepartie de la nourriture à un pauvre. Donc pour elle, elle doit obligatoirement arrêter le jeûne et donner de la nourriture. Elle est malade. En plus, elle n'a plus la force physique. Donc elle n'a qu'à arrêter le jeûne pour donner en contrepartie de la nourriture à un pauvre pour chaque jour de jeûne. En plus, elle doit savoir que le jeûne d'un malade qui craint pour sa vie et le jeûne d'une personne âgée qui n'a plus la force physique, cela est formellement interdit par la législation islamique. Donc, cela est assimilé à un suicide. Le fait de s'efforcer de jeûner, étant malade ou n'ayant pas la force physique d'observer le jeûne, si vous efforcez, cela est assimilé, n'est-ce pas, à un suicide. Et Allah subhanahu wa ta'ala nous a clairement signifié وَلَا تَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُمْ رَحِيمًا. Ne vous suicidez pas. Allah subhanahu wa ta'ala est plein de compassion pour vous. Donc une personne malade ou une personne qui n'a plus la force physique d'observer le jeûne ne doit en aucun cas braver l'interdiction, n'est-ce pas, du médecin pour observer le jeûne. Chers frères et sœurs en islam, nous voilà au terme de notre chronique. Merci de l'avoir suivi et à la prochaine, Inch'Allah. اللهم أهل علينا شهر رمضان بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا فيه على الصيام والقيام. اللهم اجعلنا ممن يصوم رمضان ويقومه إيمانا واحتسابا لوجهك الكريم يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا وجعلنا فيه من الفائزين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله
والبركة. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen lay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. tey nag incha allah ci sunu chronique Ramadan nu ñëw di tontu lenn ci ay laaj yoo xam ne daf fi rot si jóge ci ay mbokk. question bu njëkk bi kii mu ni dama xëdd ba noppi ba ay 7 heures ma daal di wàcc ndax sama koor baax na wala déet. waaw xam nga wàcc moom bu fekkee nit ki moo ko tey nit ki bu tayee wàccu rek kooram yàqu na. yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la ñu jàngal man istaqaa amdan falyaqdi képp koo xam ne nga tey wàccu sa koor yàqu na la la wax mooy nga fay bis. waaye amma bu fekkee wàccu wi nag daf la not mooy daf la bett ñëw te amul lenn lu delluwaat ci biir ba boobaa moom sa koor yàquwul. kon wàccu daal bu fekkee nit kee ko tey moo xam am na lu jàll moo xam dara jàllul koor ga day yàqu day fay bis boobu. mais fekkee nag teyu ko nag te dara jàllul te biir ba boobaa koor ga yàquwul da koy continuer incha allah. ñaareelu question bi kii mu ni ndax nit ki mën na joteeg soxnaam ci jamono koor. aha kañ islam may na nit ki mu jote ak soxnaam ci jamono koor waaye nag bu jadd soowee ba heure xëdd fa mu yem diggante boobu daan la ko may waaye kenn permettre la ko ci bëccëg bi. kon nit ki ci jamono koor mënul ànd ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor heure bu ko defee rek kooram dafay yàqu non ko may ci bu jant bi soowee ba heure xëdd fa mu yem incha allah. ñetteelu laaj bi ki mu ni yan jëf lañu digle ci koor pour ñu mën ci am tuyaaba. waaw koor moom wax dëgg yàlla weeru yiw la weeru yërmande la ba tax na am na jëf yoo xam ne dañ ko ci digle lool lu mel ne saraxe islam daf ko bëgg lool rawat na nag ci biir weeru koor. yonent bi alayhi salaam nee na afdalu sadaqatun fi ramadan sarax si gën boo xam nit mi ngi koy génne mooy sarax bi muy génne ci biir weeru koor. kon sarax loolu islam daf ko gërëm lool ci weeru koor. dimbale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw jàppale leen rawatina ba nu am lu ñuy ndogoo. waaye tam li nu digle tamit bokk na ci mooy jaamu yàlla rawatina naafile yi ñuy def koor. naafile yi baax na lool ci jamono koor ndax day far bàkkaar yi nga xam ne moo jiitu woon. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man qaama ramadaana imaanan waxtisaaba guffira lahu ma taqaddama min dambi képp ku taxawee guddi weeru koor yi di ko naafila te ba nga koy def nga def ko ngëm yàlla tax sàkku tuyaaba tax yàlla na la jéggal sa bakkaar yi nga jiitaloon yépp. kon yooyu ay jëf la yoo xam ne wax dëgg yàlla yu nu recommandé la ci biir weeru koor waaye itam recommandé na si tamit lii di umra. fekk ni ki day dem màkk di umra ji bëgg na ko lool ci weeru koor ndax dafa mel na nga aj ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye itam digle nañ si tamit di jàng alquran lu bari ndax ku nekk xam na ne alquran anniversaire am mooy jamono koor ci la wàcc. ñeenteelu laaj bi kii mu ni man de dama biddanti bi ma biddantee jóg 8 heures laa yeewu ci suba xëdduma nag ndax mën naa continuer sama koor wala déet. waaw foofu dara nekku ci da ngay continuer sa koor rek parce que ñàkk xëdd aussi du tax koor gi wér. comme da nga biddanti te jotoon nga yéene yow boo yeewoo rek da ngay continuer sa koor dara nekku ci sa koor day wér. waxoon naa ni koor moom boo xasee ba yéene ca commencement koor gi rek te amuloo benn ngànt yéene boobu daf lay yóbbu ba koor gi jeex. comme da nga biddanti nag te xëdduloo loolu du tax sa koor day wér. kon ñàkkaa xëdd du yàq koor. xëdd nag nanu jàpp ni sunna la yonent bi bëgg na bu guddi gi jotee bu fajar jotee
muy 4h30 jàpp 5h nga jóg mos dara wala nga naan dara ndax loolu barke daf ci nekk te saxaru fa inna fi saxuri baraka di leen xëdd mooy di leen lekk fajar balaa ngeen di tàmbali seen koor ndax loolu barke daf ca nekk waaye ci leeral rek ñàkkaa xëdd taxul koor gi day wér comme da nga biddanti jóg 8h du matin da ngay jóg rek nga continuer sa koor incha allah dara nekku ci. juróomeelu question bi kii mu ni man de dama woor ba 3h ci bëccëg 15h ma daal di gis samay règle ndax dama war a arrêté koor gi wala déet waaw foofu moom la ngay arrêté koor gi ndax koor ga baaxatul heure boo xasee gis règle rek la war mooy nga dagg koor gi ndax règle menstruelle mënul ànd ak koor jàngoon nañu ca ponki koor daf ca bokk mooy jigéen ji set ci deretu règle ak deretu wasin comme gis nga règle 15h daggal sa koor nga daal di continuer lekk parce que koor gi mënatul wér pour wan leen ni rek lii di règle menstruelle muy règle yi jigéen di gis muy deretu mbërëg loolu mënul ànd ak koor kon ndaw si bu wooree ba diggu ba ci gis règle am la ko war rek mooy na arrêté koor gi bu ma ko continuer nuroowul ak ki nga xam ne dafa juum lekk wala kooram dagg ci leneen kooku moom mën na continuer kooram mais nag ki gis règle moom da ngay arrêté koor gi parce que règle menstruelle mënul ànd ak koor. juróom-benneelu question bi kii mu ni man de dama jotee sama soxna ci guddi koor waaye nag bi ma jotee moom ci guddi gi ma daal di biddanti yow 7h ndax sama koor dina wér wala déet ndax jotuma sangu farata waaw sa koor dina wér loolu la ñuy wax isbaaxu janaaba mooy xëy ak janaaba comme ci guddi gi nga jotee woon ak sa soxna biddanti nag foofu tamit da ngay jóg rek nga jóg rek sangu def sa sangu farata daal di continuer sa koor gannaaw ba nga jullee ba noppi loolu mooy xëyee janaaba kon xëyee janaaba yàqul koor kon ñàkkaa sangu farata amul benn lien ak koor gi comme yow ci guddi gi nga jotee woon ak sa soxna biddanti 7h jógal nga sangu julli continuer sa koor dara nekku ci ndax jote gi mi ngi amoon avant heure xëdd bi ci la am ci guddi gi kon loolu dara nekku ci incha allah. juróom-ñaareelu question bi kii mu ni ndax dama war di yéene sama koor bis bu nekk wala déedéet nee naa woon yéene koor farata la yéene gi nag boo ko xasee def ca njëlbeenu koor gi benn yéene boobu moo la yóbbu ba koor gi jeex tàkk lu dul ni nag da nga am ngànt ci diggante bi bu fekkoon da nga feebar bu wér di tàmbaliwaat koor boobaa da ngay beesalaat sa yéene wala jigéen ji nga xam dafa gisoon réglam ba set tàmbaliwaat koor day beesalaat yéeneem mais fekkee nag amuloo benn ngànt wax dëgg yàlla sa yéene ba nga yéene woon ci njëlbeenu koor gi moo la yóbbu ba koor gi jeex tàkk incha allah. juróom-ñetteelu question bi kii mu ni ndax jigéen ji nàmpal mën na woor waaw ndaw si nàmpal moom day xool rek bu fekkee bu wooree dafay lor doom ji wala doom ji du am lu mu nàmp te amul beneen moyen boobaa na bàyyi koor gi bu ngantam jeexee mu daal di fay loolu mooy li gën waaye bu ko wóoree nag bu fekkee woor na te du porter préjudice du indi lor ki nga xam ne mooy doom ji boobaa mu woor moo gën nag kon ñaare ci am bu wooree nara lor gune gi xale bi du am lu mu nàmp te amul beneen moyen boobaa na bàyyi koor gi bu ngantam jeexee mu daal di fay waaye nag bu fekkee amu ci benn jafe-jafe nag xam ne mën na woor te doom ji du am benn jafe-jafe boobaa na woor moo gën. juróom-ñeenteelu question bi kii mu ni sama yaay de dafa feebar ba noppi nekk mag waaye moom daal dafa lànk ni moom du nangu dog kooram day jéem a forcé kooku lu ko islaam wax
waaw kooku moom li ko islam sant mooy na bàyyi koor gi moom dafa toll ci leele ndax moom dafa néew doole néew kattan amatul kattan mag la tekki itam dafa feebar kon moom boole na ñaari ngànt feebar na te mag la moom la ko war sax comme kattan na maytu ko mu woor mooy na bàyyi koor gi na bàyyi koor gi di leel miskin bu fekkoon feebar bi kese la boobaa te mu yaakaar ci wér mën na dog bu wéree mu fay mais nag comme moom néew kattan la dafa nekk mag ba noppi feebar te kattan na maytu ko mu woor moom la muy def mooy na bàyyi koor gi di leel miskin bis bu nekk na moytu nag di forcer ndax gis nga koor gooy forcer malade buy forcer sa koor day xaraam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci koor yi xaraam mooy malade wala mag moo xam ne amatul kattan di forcer di koor seen koor dafay xaraam sawmul marid alladi yaxsha ala nafsihi al halak wooru ku feebar koo xam ne ragal nga ñàkk sa bakkan ca koor googu ndax ku malade ku feebar di woor wala koo xam ne nga magee amatoo kattan di woor kooku yaa ngi xaru te xaru nag ku nekk xam na ni islam daf ko tere wala taqtulu anfusakum bu leen rey seen bopp bu leen xaru ndax yàlla de ku am yërmande la ci yéen kon nag ki feebar néew kattan kooku wax dëgg yàlla ba médecin bi ni la bàyyil koor gi na nga bàyyi koor gi incha allah def la lislaam sant mooy nga leele bu fekkee sa kattan maytu la nga woor bu fekkee da nga feebar yaakaar ci wér boo wéree nga fay incha allah kon mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ndax question yi bare na incha allah beneen jataay nu mën ko continuer yanan yàlla may dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.